xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Fadilou Keita directeur général bu caisse des dépôts et consignation ginnaaw ba président de la république bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkatee ay kàddu daal di xamle lu sabab mu daal di tànn kookee di Mimi Touré daal di xamal Sénégalais yi que ne kookee di Mimi Touré depuis ba nga ko fekk see ba tey musta noppalu foo ko fekk moo ngi muyee la mayoo te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di koy tànn kanamu Aïda Mbodj waaye tamit ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxee que ne ci rapport bi nga xam ne moom lañ indexé kii di Mimi Touré akub rapport commandité la te Macky Sall moo ko commandité woon ginnaaw ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye fësalee kàddu yooyee kii di Fadilou Keita daal dina ko ciy tontu kii di Fadilou Keita daal dinay xamal tamit son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye que ne kii di Mimi Touré du ci benn rapport rek lañ ko daal di indexé ci réewu Sénégal ne moom ak Idrissa Seck am na beneen rapport bu leen daal di indexé ci réewu Sénégal ginnaaw bañ daan jiite institution bii di conseil économique social et environnemental ci réewu Sénégal. waaye tamit kii di Fadilou Keita daal di wéyal ne bu kenn daal di fàtte ci réewu Sénégal que ne Hissène Habré di akub ancien président de la république te mu bàyyi ko woon Tchad kii di Mimi Touré moom moo def lépp ba ci réewu Sénégal ñu daal di koy tëj ci kaso bi ne tamit kii di Karim Wade kii di Mimi Touré moom moo def lépp ngir ñu daal di koy tëj ci kaso bi te ne ñooñee liñ leen daan toppee moom mooy détournement de deniers publics donc ne kii di Mimi Touré moom itamit si wàllu boppam buñ ko jiiñee détournement de deniers publics lu ko war moom mooy mu daal di jiital ngoram dem uy ji yoonu réewu Sénégal dem daal di leeral bu fekkee ne luñ koy tiiñaal amul mu daal di ragg boppam setal boppam bam set wecc. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.